ma ne monsieur Allé mi ngi liggéey ñoom ñoo liggéeyul. mais bon sang est-ce que yow yaakaar nga ne le président Macky Sall ba léegi mi ngi am contrôle njabootam parce que tey am na ay garantie yoo xamante ne bu ko amoon vis-à-vis du président Ousmane Sonko kon bàyyi na ñi mu àndal ginnaaw yàgg na est-ce que yaakaaroon ne ñooñu seen bopp pour xalaat pro ñëw toog lijjante ak ñoom moo tax tey ñoom duñ ko sax tàggu ci yenn yi parce que je sache. non moo tax gis nga voilà pourquoi je dis man waxuma Macky Sall n'a plus rien ne contrôle plus rien amatul contrôle ci dara xam nga moo tax jeunesse bi ñi nga xam ne ñi ngay àndal ba tey ñu dese seen xel ba noppi dese ay objectifs yu ñu war a atteindre dans la vie ñooñu la nañ ko bàyyi Macky Sall leen rek ku tiital mooy njaaxum yeeg crime yi mu fi def et puis haute trahison bi nga xam ne très souvent mi ngi dégg Ousmane Sonko di ko prononcé daf ko tiital parce que loolu moo ko tere nelaw parce que jàpp na ni moom mooy nekk premier président sénégalais bu ñu war a juger ci haute trahison te loolu daf ko ante daf koy tere nelaw te xam na bu baax ni moom dafa trahir peuple bi xam na ne dafa trahir le peuple sénégalais loolu moo ko tiital moo tax moo def muy bërti ne am na quelqu'un tout à l'heure a dit un exemple vraiment qui colle bien mooy xar muy dee bay wéqu actuellement nii ci wéqu lu toll ku moytu dana la wéqaale moo tax ma ni jeunesse bi yéen ñi nga xam ne yéen a daan raxas xar mi yéen ñi nga xam ne yéen a ko daan ragg di ko fomp di ko jox ngooñ xar mi bu ngeen moytu dana daanee na leen pare na sori leen ko ngeen ñëw ñu àndaat defaraat réew mi tegaat ko ci fi mu war a nekk prisonniers yi nag di leen ñaanal kaza comme ni nga ko waxee tout à l'heure bu ñu leen fàtte nañ leen di parler tout le temps ci suñu ay live di leen fàttaliku voilà di na buruy bi jug na ñëpp jug ñu xam ne lii métti nañu te ñoo ngi ciy dox te ñoo ngi ciy xeex te àla kulli àddina ci mën dem danañ leen bàyyi ñu dellu si waat seen ngi leen di jaajëfal di leen fu muy teg tànkam parce que boo dégloo discours bi nga xam ne moom la daan tenir ak discours bi mu tenir cette fois-ci nga xam que ni y a une différence nette claire boo gisee li nga xam ni moom mooy un président bu taxaw jàkkaarloog askanam naan ku gedd sa yaaya aye moi je me dis que vraiment il est en train de perdre les pétales te gis nga tey fi tey li ñuy wax rek nguur dafa doy waar il faut que nga am sang-froid il faut que nga am benn lucidité pour nga mën a contenir li nga xam ni moom mooy les émotions qui en sortent te tey fi tey je pense que askan bi li ñu war a jëlee si discours boobu noonu mooy que ni ils n'ont plus un président boo xam ni mën na gérer li nga xam ne moom mooy les maux de la société problème mu askan bi donc man passé naa sax fi gars yi wax naan non Macky Sall dafa war a dem Macky Sall dafa war a kii non dañu nekk si beneen tournure c'est-à-dire que tey fi tey bu ñu xoolee li xew yëpp on sait que on est en train de vivre une dictature boo xam ni buñ si jugul rek ça sera vraiment un chemin boo xam ni même Ousmane Sonko tey bu ñëwee toog si réew mi y aura un problème boo xam ni mooy réorganisation ça va prendre du temps pour nous réorganiser li nga xam ni moom mooy cette population moo tax rek li may wax que ni c'est le peuple qui doit prendre en main sa destinée xam que ni fi ñu toll nii mooy lan mooy que ni Sénégal dafa war a nekk Sénégal boo xam ni moomeelu Sénégal lay nekk Sénégal boo xam ni ça sera exclusivement aux Sénégalais mais tey fi tey bon sang wax na ko sànq mu ni bàyyi ba mu des ay quelques mois ngay doog a ñëw si li nga xam ne moom mooy médias yi nga xam ne mooy les médias sénégalais pour bëgg fa exprimer wu dafay wane que ni rek dafa réer parce que tey fi tey xam na ni sénégalais yi li muy manigancé yëpp safu leen parce que xam nañ ko parce que les sénégalais sont éveillés maintenant tey Sénégal bi nga xam ne moom moo nekkoon Sénégalu Senghor Sénégalu Abdou Diouf Sénégalu Abdoulaye Wade tey fi tey vitesse dafa gën a cadence bi dafa yokk quoi en fait tey les Sénégalais sont réveillés en maximum tey xam nañ que ni vraiment li yor askan bi mooy lan mooy que ni ñu jox ko nit koo xam ni dafay nekk exclusivement au service de cette population moo tax su ma gisee li nga xam ne mooy sorti Ousmane Sonko keroog Ziguinchor dama am lu ma neex parce que je me sens que ni voilà on a un président qui est en complicité avec sa population un Sénégalais qui aime li nga xam ne moom mooy son pays à travers ses sorties donc loolu rek di résumé que ni vraiment ñun ñoo si des parce que wàll wéy na li ñuy wax rek seule la lutte libère
seule la lutte libère. Donc nous Sénégalais, nous citoyens qui devons nous unir dem li nga xamni mom moy si comment dirais-je jéem a bindu ji ñi nga xam ne amuñu carte d'identité ñu jéem a bindu ji ak ñi nga xam non inscrits lañ ak non votants yi ñu jéem a dem maximum ñu sensibiliser ñu dem bindu ji tey boo xoolee li nga xam ne moom mooy cette série bi nga xam ne ñu ngi jàpp ay journalistes di leen tëj di jàpp li nga xam ne ay nit di leen xoqatal di leen bunduxatal loolu c'est un signe de faiblesse tey Macky Sall xam na ni il n'a plus le contrôle de ce pays tay xamna ni amna ben force bo xamni vif bu nek derrière tay bo xolé ñi nga xamni mom moy Serigne Ndakaaru ñu dem ba nan non le leader incontestable de cette opposition est Ousmane Sonko mu lay wone que ni rek vraiment éveil bi bu japp ni rek que ni jeunesse bi kasse la mais c'est toute la couche de cette population qui est éveillée ñepp xam nañ que ni fiñu tollu ni vraiment dañu soxla lu bess dañu soxla du niveau dañu soxla lo xamni vraiment sénégalais dañ ci sentir sen bop parce que tay fi tay gis nga nguru Macky Sall li ci gëna bon moy sénégalais yi sentir wuñ que ni ñom ils ont un président pour les sénégalais mais c'est comme un étranger quoi en fait comme c'est un mainmise bo xamni mom mo ñuy contrôler mais Macky Sall n'est pas au devant de la scène. Et c'est remarquable parce que tay fi tay ay sortem c'est contrôlé par rapport à les événements extérieurs donc mom bo xolé sax sortem li muy expliquer c'est-à-dire tout ko daf koy natt par rapport ak li xew feulé mais mesurer ko par rapport ak ñun suñu contexte li ñuy dund mais mom boko poser la question lu ñu njëkk def rek mom moy il faut que mu mesurer li xew feulé donc la andil réponse bi nga soxla réponse bi nga xamni mom la bëgg en fait mais réponse bi nga xamni mom la sénégalais soxla non jamais de la vie du ko apporter et buñu xolé manam série de questions et ak ni muy fuiré li nga xamni mom moy question journaliste je vous dis que ni voilà on est dans un pays en perdition quoi on n'a plus de président légal on a un président légal quoi mais on n'a pas un président légitime quoi d'après moi parce que ce sont mes propos ça me concerne quoi en fait parce que ñun ñëpp dañu am lecture de jeu c'est li nga xamni mom moy la fonctionnalité de ce pays et vraiment c'est une catastrophe et ñu ngi ñaan yalla rek vraiment génné ñu ci série de goutte bi ñu nek ba redresser waat Sénégal dans une bonne voie Kaza ma ngi lay jaajëfal bu baax baax am na solo kontaan naa bu baax ci sa intervention comme d'habitude Aïcha révolutionnaire bismillah dalal ak jàmm asalaamaaleykum waaleykum salaam Moussa dinaa ñëwaat ci yow parce que les résultats sont sortis par rapport ak les analyses bëgg naa nga defal ma ci donc benn petite analyse révolutionnaire bismillah ñu ngi lay déglu d'accord maa ngi nuyu d'abord di rafetlu jotaay bi am na solo waxtaan wi fi waxtaan xam-xam la te njëriñu Sénégal yëpp la donc du coup ñun lu ñu bëgg a wax rek mooy que